laaj na ko maamam ci biiri kéemaan maamam laaj na ko ci biiri xarbaax Jibril laaj na ko buur laa Umar rek ay buur ay borom aras ni ko Cheikh tey nga wirde Tijaan wirde bi bu ko yor boo duggee ci bàmmeel boo duggee di nga am leen kon ko yor ko kuy jullit na ma ñëw way la Cheikh Tijaan Alpulaar bi ñu ñëw way la Cheikh Tijaan amee di bëgg Cheikh Tijaan inshallah nii la mbir mi demee gën naa yaatu nii waaye ñu gàttallu rek ndax bu jàpp xamee ci gën a yàgg maa ngi dootul neex asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh dama bu jàpp xamee ci gën a yàgg
maa ko dootul neex. Assalamualaikum warahmatullahi Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. أيها المحاضرون والمحاضرات نحييكم بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen wàccee seen wàccuwaay di ñaan yàlla mi nga xamante ne moo ñu boole ci jotaay bu tedd gi lépp luñ fi bàkk yàlla lépp luñ fi jël ci ay façon lépp yàlla na ko yàlla nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ha Souleymane li ma la waxoon jël benn rek laa lay waxaat nee naa la fi ma la fekk muy yow muy Oustaz Issa Coly wala muy Alhasan Kelle wala bu mu doon man sama parti day fekk si waa seen parti rek waaw ndax benn nag ma waxtaan nga waxtaan lépp benn te xam naa ni wallahi lànk nga bopp léegi wante lan la koy ñaan ci barke borom bis mi di Seydi Cheikh Ahmad Tidiane nga nangul ñu loolu wante lan la ko ñaan te itam bu ñu bañal loolu masha Allah wante nangul ñu loolu te nga defal ñu loolu ndax dafa guddi den sotti ci leeri tariqa te itam toogaay bi gudd na du sori de ndax li ma la wax rek ñun doyloo nañ la ci lépp nag donte nag préparé nañ thème bu baax wante nag doyloo nañ la ci lépp ndax jamono gii fi toll bidaa beeg sunna beeg yu demee noonu bëri na lool ci jamono gi ñu toll bidaa sunna ci kaw ci suuf bëri na lool te il faut que nag ñu xàmmee luy bidaa ñu xàmmee luy sunna dafa am solo ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booy wax ci hadisam ni di wax ni mawidatan baliga ba fu hadis bi di daanoo ba mu wax ni fa alaykum bi sunnati lu ma jaaxal nag dafa am suñuy dëkkaloo yi nga xamante ne ñoom boo waxtaanee ak ñoom benn baat ñaari baat rek dem naa la yonent bi nee na fa alaykum bi sunnati ñoom foofu rek la ñuy yem lu ci topp nag yonent bi nee na jamono dina ñëw werante dina bëri di ngeen dem ba jaxasoo wante boo leen demee ba toll foofu delluwaat leen ci sama sunna ñoom de foofu la ñuy yem wante amul nekk ci kanam wa sunnati xulafaa'i rashidin almahdiyina du sama sunna kese wante ñi nga xamante ne min baadi sama ginnaaw itam dinañ fi nekk topp leen seeni sunna ñun ñan la al ulama warasatul anbiya ba xam Cheikh Seydi El Hadji Malick bokku ci ba xam suñu mag ñi baax ñu bokku ñu ci
kon bu ñu waxee alquran ci kaw sunna ci kaw bidaa ci suuf ki nga xamante ne kaamil xaaju kaw ak xaaju suuf ñaari rakk la ko doon def kon ñooñu kenn du leen wax alquran ci kaw bidaa ci suuf ñooñu kenn du leen wax loolu ñi nga xamante ne bu ñuy téye tariqa bi bokk na ci surutul kamal ya ñu ne la saa yoo yeewoo war nga jàng ñaari hisib ci alquranul karim kon kooku kenn du leen wax ni alquran ci kaw sunna ci kaw bidaa ci suuf ñun ñooy alquran ma ne tijaan mooy alquran nga xam ko wala nga ñàkk ko xam ndax borom tariqa bi ku ko xam ko ci alquran fu nit ñi da dale moom fa la teerale alquran nihayatuhu bidayatun lil awliya nihayatuhu bidayatun lil awliya fa gaa yi di jeexalee moom fa lay tàmbalee di dem Seyd Cheikh Ahmad Tidiane moo tax nag ci lum ñu woon mooy di fonk mbalaan ci lum ñu woon mooy di fonk xadaratul juma ci lum ñu woon mooy ñuy góorgóorlu ci laadim moom loolu la ñu woon bu dee nag dañuy nekk ci tariqatu tijaaniya te muy dëgg ci ñun di wadifa subaa ngoon di laadim subaa ngoon di toog ci mbalaan ya dafa war a am njeexital ci ñun njeexital bi mooy dañoo war a am ay xol yu set te la loolu la war a def suñu bu dee nag dañuy wadifa suba ngoon di toog ci mbalaan ba pare nag muy am nu mu mel ci suñu diggante dafay xaw a demee neneen bu dee nag dañuy wadifa suba ngoon di féewale mag ñi des na de ndax ahyu qulubuhum bi dhikrillahi fi kulli waqtin ya ibadallah ngeen dundal seeni xol ci di tudd yàlla léegi pourquoi ñu ne ñun duñu dundal suñu xol ci di tudd yàlla te yàlla wax na ci alquran karim nii ya ayyuha alladina amanu udhkuru llaha dhikran kasira lu tax ñoo ñëpp ñu xañ tudd leen yàlla lu bëri loolu yàlla ko wax de ya ayyuha alladina amanu uzkuru llaha bukratan loolu lan la tudd leen ma man borom bi subhanahu wa taala suba ak ngoon boo jullee fajar suba jàkka yi ñan ngay dégg tijaani ngay dégg ñuy allah allah wala di jaw xamul kama wa asila ngoon bu suuf seddee koy dégg ñoom la te loolu ba mu yàlla la kon koy loolu du bidaa wala ñoom dañoo jàngul alquran wala dañoo déggul alquran wala dañ ko déggee ci beneen anam man nag ci ñoom laa nekk nag ba am samay diplôme yàgg naa ñoom am naa ci ñoom 9 ans wante nag tabaarakallahu boo nekkee ci ñoom amuñu lu ñuy gëm amuñu lu ñuy óolu sudul na nga bàyyi fekk si leen bu dee lépp benn la kay ku nekk nañ ko bàyyi rek gëm nga moom kon yàlla yàlla defal ñu jàmm ci barke nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam dama xuus foofu laa yem ci ma salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh moom baax na wax na lépp. ma ne ko maa ngi ñëw di ko may ñaari junni muy lool. ndeysaan Thierno Yahya sa taalibe moom la may ñaari junni. sa taalibe mooy ñëw di la ñaari junni ngay lool. ndeysaan kay jërëjëf Thierno Daouda. ziar nañ la bu baax. Daouda bu baax mi nga xamante ne moom
boo soxla problème bi rek da cee ay macha allah dara du fàtt lépp lay defal yàlla yàlla fay jàmbaar la taalibe la day liggéey dañ ko ca am diplôme te mooy bëggee tere xel beneen bi nag Cheikh Yaya nga abal ma rek ginnaaw nag dañuy laajante biir yéen ñi tamit ngeen baal ma yudnina alayhinna min jalabibihinna ذلك أدنى أن يعرفن ولا يزين naa dañuy laajante biir nee na gars yi dañuy wax bidaa dëgg la waaye nag ñun ñëpp nag su nekkee na xëccoo nañu fay tanaazatu fii shay'in farudduuhu ilaa Allah kon nag ñun ñëpp nañu laajante biir ñun soxna yi maa leen ko àbb du ma soxna nag àbb rek la pour wax ji bañ a gaañ kenn su ñuy ñëw ci programme bu mel nii ngal la waaye nañu muuru ba jox nañu sol lu yaatu tafat wax dëgg yàlla suñ ko defee rek fu ñu filma fu ñu vidéo kenn du jàpp waaye bëgg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te Yonent bi lii la digaloon ay soxnaam ak mboolem jigéen jullit الظاهر لا تخيلا ولا وهما الباطن تقدسا لا عدما وسع كل شيء رحمة وعلما وأسبغ على أوليائه نعما عما وبعث فيهم رسولا من أنفسهم عربا وعجما وزكاه محتدا ومنما وعاشه عيبا ووسما وآتاه حكمة وحكما وفتح به أعينا عما وقلوبا غلفا وآذانا سما فآمن به وعذره من جعل الله في مغنم السعادة قسما ومن آياته من كتب الله عليه السعادة حتما dama bëgg nag ñëpp déglu waaw na ñëpp déglu ndax ku déglu rek di nga dégg waaye ku déglu doo dégg ومن جعل الذي أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا صلاة تنمو وتنمى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما يا همة سيق احضري لنا بهذا المحضر فلتعطفي بنظرة بها أنال وتري أتكلم معكم عن مدد مولانا سيدي أحمد التجاني السلام عليكم ورحمة الله. السلام ورحمة الله. فتبارك الله. guddina waaye guddi jàmm ngi sant yàlla cant gi yelloon jëmmam sant yàlla mi nga xam ni bi mu xamee ni kenn du ko mën sant cant gi mu yelloon dafa njëkk a sant boppam bu yàlla santul woon boppam cant gi mu yelloon kon xéewal yi du mën yell waaye ci yërmandeem mu wuutu na njëkk ci sant boppam wut baat bu tawfiqe ni bu ngeen ko waxee rek sant ngeen mbokk yi sant lu baax la waaye alhamdulillah bokku leen nag sant waaja tàngooru mboy wi jàpp rek mu bëgg a sangu su miiree rek di dugg ci dex bi ni soobu rek ni bismillah mi ngi fi nekk jësit ju xiif juróom-ñetti fan a ngi tëdd ngaan rek ne alhamdulillah moom itam waaye dañuy sant ñun sant muxarrabuuna yi waaw benn nitu yàlla bu bokk ci muqarrabiina yi dafa daje ak benn waay bu bokk ci labraar yi muqarrabiina yi ñoo supérieur labraar yi ay kooru wëli yu lañu ni labraar yi nekk seen mbir yéen nu ngeen di sant yàlla mu ni ko ñun bu ñu amee joxe sant bu ñu ñàkkee muñ labraar yi ñoom bu ñu amee dañuy sant
bu ñu ñàkkee muñ nitu yàlla muqarrabina bi ni ko yow même xaj yi ñu ngi ci loolu di xaj yi bowkat bi ci àll bi bu ko yàlla joxee mu sant waaye bu ñàkkee muñ ndeke loolu la ñu tudde ñoom shukrul kilaab sant gi nga xam ni nit ak lu dul nit da ko bokkale waaye muqarrabina yu ñoom nee nañu ni ñuy sant yàlla mooy bu ñu amee dañuy joxe bu ñu ñàkkee ba yoruñu sant yàlla benn waliyu yàlla dafa muur bëtam mu def ko aaraj te ay tànkam cër yi lottu yàlla teg ko dund bu ñagas waaye ñu ko fekk mi ngi dugg ci benn xuur di sant yàlla sant yu rëy mi ngi naan alhamdulillahi hamdan kasiran dawaman mubarakan benn waay fekk ko fa mu ni ko yow gisuloo amuloo bët amuloo nopp dégguloo tabarakallahu amuloo tànk yoo doxe lu tax sant yu rëy yi nga koy sant te yoroo dara mu ni ko xanaa danga dof xéewalu lislaam bi rek mënuma koo fay mbokk yi continue mooy toog ba mu yàlla rek mu sant yàlla ci ni jullit la moom wa qalilun min ibadiya shakur nañuy sant yàlla waay tabarakallahu ñun ñëpp ñu bokk ko sant ñu ndokkeel leen ci itam na yàlla nangul ñu ko parce que geste yi ci sant yàlla rek lay dellu ñu julli ci soppeem bi alayhi salaatu wasalaam yàlla tëbb ñu leeram julli leen ci yonent bi waay gis nga yonent bi moom yàlla dafa jël mbëggeel ci boppam la yàlla jël jox rasulullah yëguloo ni yàlla bu la bëggee bëgg day jël ci bëgg gi mu bëggoon yonent bi bëgg la ci mais bëgg moom jox na ko Mustafa waaw yàlla nabi la bëgg yonent yi 124 000 lañu nabi rek la yàlla waat ni yonent bi Yaasin wal quraanil hakiim ñi jàng balaaxa liturgique xam nañ ni ñetti ngiñ ak ñaari taxsiis ñoo daje foofu Yaasin tur la bu yàlla cité woon yonent bi il y a 2000 ans njëkk ñu bind àddina nabi nee na lii inda rabbi hasratu asmaa'in wa zakara minha taaha wa yaasin nabi nee na yàlla moomu déy ni ma Mamadou mu ni ko naam mu ni ma yaay Yaasin loolu jiitu ma ñaari junni at te bindul àddina yàlla woo ko ni ko Yaasin muuyu mu ni ko maa ngi génn wal quraanil hakiim waxuma yàlla de suñu sëriñ sax ñemewuñ leen a génn ñoom ku ci sa sëriñ doon wax lu ko ñor bu bëgg a waat nga ni ko ëpp naa def sëriñ bi yàlla ni wal quraanil hakiim innaka taxsiis bu rëy la parce que bu jiitaloon wax ji bu di ko woon anta minal mursaliin waaye innaka la minal mursaliin noonu inna ji xarfu tawkiidin wa nasbin li inna anna layta lakinna la'alka anna aksu maali kaana min amal tarfaqu kaana murtada dasman wal xabar tansibuhu ka kaana sayyidan umar mais kaaf bi di tax di muxaataba ki nga jàkkaar lool nga koy wax ñu ni yàlla lu muy bëgg a wax yonent bi mu ni ko la minal mursaliin waat naa ni yonent bi kooku nag julli ci moom baax na gars yi yàlla julli ñu ci moom ñu ndokkeel leen nag ñu gërëm ki dox suñu digganteeg moom Mawlana Sayyidi Ahmad Tijani الغطريف الأعلى والعروة الوسطى والدرجة الأسمى والفضيلة العظمى والشيخ يالله بارك لنا كده بمي فين الجيري أمنا 400 طريقة شيخ الجيري لجنة أدنى في عين ماضي فكنا أي مامم أكي بايم أك سيكل بمدندو نين تتمري طريقة نين تاني waaye mag mu am fayda mu mel ni Cheikhna Omar al-Fouti Tall mag mu am fayda comme Cheikh Seydi El Hadji Malick
mag mu xam li xew comme si Babacar Si ñooñu lu leen yëngal loolu faydu tijaani rek moo ko mën buñ demee ci buntu Cheikh dañuy sukk bu ñu sukkee sippi seeni bagaas yemul ci de di ñaan yàlla bu leen Cheikh gotti sëñ Babacar def ni Cheikh ay waay fala sudda lil bii baana yàlla boo dëkk ñëwuma loolu kenn mosu ko dégg yàlla gërëmal ñu Seydi Ahmad Tidiane ñu ngi wàccee suñu nuyoo nag ci jataay bi laltaayal ko ci nuyoo yi fi jaar ku guddee nga guddal Seydina Abdoulahi ñu ndokkeel la ci sa guddi gi guddi cofeel la guddi wëllëre la Seydina Abdoulahi ku baax la mbaax rek ak wëllëre la ñu yàlla boole waaye yaakaar naa ku ne war na ko mën a wuy si ndax ni mu mel ñu ndokkeel ko ndokkeel googu ak sant yooyu ñu teg ko ci waa daayira bi Cerno Jibril bi fi jógee ak Cerno Chahib waaye kilifa yaa ngi nii Cerno Yaxya Ba Seydi Ba mi ngi lay ndokkeel Cerno Alassane Kelly ak Cerno Adama ak suñu mbokk bopp Cerno Alassane yéen dafa am lu ngeen teewe tey ci jataay bi mooy daara ji mooy jëmmi Cerno Abdul ak cofeelu Cerno Ablaye ci moom ndax loolu mën nañ ci seede dara nii rek incha allah ba gis nag ni yàlla na yàgg fa tabarakallahu ñu àbbu seen nuyu ci ñépp nag waaye mbokk yi jataay bi rafet lool tey te yaakaar na ñu ngi nuyu Mawlaay Sëñ Abdul Aziz Njaay mu Mawlaay Seydi Ahmad Tijani di kilifa di soppe di ku tedd ku mën a njaboote yal na yàlla dolli taxawaayam nuyu suñu soppe bopp borom xam-xam xadrata Cheikh Oustaz Issa Koli di soppe di ko yéwén ci xam-xamam maa ngi koy ndokkee léegi ni ko man anniversaire suñu Mansour bi yow laa ci topp tabarakallahu ubbee yi ci def dellu si ci taalibe yi lépp rek nga xam ni cofeel la ak kilifa waaye ñu am gan bu màgg te du gan ndax Mbàkke tey jataay bi yow rek yaa ko moom ku fi toog rek toogee nga fi sa cër ngir yàlla seen sa ñaari maam yu baax ya ñu ngi lay dalal ci sa kër nazalta ahlan yow sax yaa war a ñëw ci sa kër dalal sa njaboot ci sa kër waaw fa tabarakallahu Abdoulaye lii mu def rafet na waaye bi ngeen ko wuysee gën na rafet waaye ñu seedeel la li fi ne di njabootu sa maam Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu yaa ko gën a jege ñëpp sa maam la ndax maam Maharam sajaratin mubaraka la leeram yu barkeel yooyu dafa mel ne nag am na lu mu taal ci réew mi yàlla na yàlla tëbbale sa leeru maam yooyu yàlla bu la kenn ëppale ci seen cër donc ñu nuyu la ak sa njaboot yëpp nag kilifa yi nga am na ñu ndokkeel leen ak seen i jigéen nuyu njaboot yi ak sopp yëpp nag nuyu ñu doon woy yonent bi sëñ Ali Njaay ñu ngi lay ziyaara ñu ngi lay kontaane Abdoul Aziz ñëw na ndax bu ñëwoon man jàpp naa ne sax fi nga egg du fa egg ndax bëggal ngeen ñëpp maa ngi ñëw ànd ak sëñ Habib Abdoul Habib ma nuyu ko Baye Moussa ñu ngi leen di nuyu si jërëjëf waaye si gàbb Mbàkke yàlla kenn la dafa am lu yéeme looy seetlu oustaz jël tur ñetti lettre baat boo xam ni ñetti lettre la damay laaj nag nga jël baat boo xam ni ñetti lettre la nga wax ci sa soxla li grammaire arab yi di tuddee jumla mufida nga wax ci wax bu am njariñ
te ba tey génnoo ñetti lettre yi ku mës a gis tuut xaraf yu ko mën ñetti xaraf yu ko mën nuxaat yaa ngi nii littéraire yi waaye du leen ko génne loolu kenn rek moo ko jagoo mooy yàlla allahu ñetti xaraf ko tëgg parce que laam gi dafa delsi allahu ñeenti xaraf la mais laam gi dafa seex alif rek dafa ne ak laam ak xasaqeen kuy allahu du zaatullah yàlla zaatam turam bu xam nga allahu du arab loolu nekkul suñu tem tey mais allahu du arab ilahu mooy arab ilahu lañ mën a li arab mu jóge ci alifa mais allahu bi langue arab amagul ñi ngi koy utiliser allahu huwa ismun ittasafa bi jamii sifaati naka la yàlla tudde allahu jël xaraf yi composé allahu muy ñetti lettre yàlla wax ci ni kenn du yàlla ku dul man yàlla dàq na ci ñetti xaraf yi saxal ci tudd ci boppam laa ilaha illa allahu te génnul ñetti xaraf dégg loolu li ma wax boo jëloon sa waay ni ko yaay yàlla jëlal turam nga wax ci loolu ma ni yàlla ci lettre yi tëgg turam 3 lettres ci la wax ni kenn du yàlla ku dul moom rek mooy yàlla ma ni yow mi am sa yàlla yow jëlal turam nga tëgg ci wax moom benn mag mu xoromu nag Oustaz Massil la ngeen xam bi ngeen xam ma koy nettali mu ni nag te ku taxaw ci mbooloo ni may yàlla bu ñu la fa fekkee ponkal ni leen sojjet yi ci ba ci kaw ni la dégg nga daanu ci suuf nee na lépp lu jib ci yow ak fu mu jibee duma yàlla lay firi duma yàlla rek lay firi ak bu jamono bi tombe jamono bi tembe fi ñu toll sëñ Ibra maa ngi lay nuyu dafa am ñuy wax ni mag ñi dañoo nekk ci biddaa mais lan mooy biddaa mag ñi biddaa la ñu amee al biddaa huwa muhdasin lam yuhdas musbaqan biddaa mooy événement bu bees bu causé wu boo xam ni mosul woon a am ci li jiitu xoolal moo biddaa bi baat bi ëllu biddaa bi ñu tuddee ñun moo bi rek biddaa sa chef ci jàmm nga lay nuyu nee nga li ma wax borom mustalahul xadis yaa ngi nii yonent bi dund na fi ba jóge fi Ibrahima Seydina Ababacar toog ñaari at ba jóge fi Seydina Omar toog fukki at jóge fi Seydina Ousmane toog 13 ans jóge fi Aliyun toog 5 ans 6 mois jóge fi baatu ahlul bidaa kuréel bu ñuy tuddee diw ñoom ahlul bidaa lañu baat bi amul woon kon bala ñu ñëw koo tudd ñoom nañ comprendre ni baat bi bidaa la moom d'abord dégg nga li ma wax baatu bidaa ñeenti yoon na yow ci alquran ñaari ci badi'u samawaati lay dellu waaye dafa yàlla daf ni yonent maa kunta qul maa kuntu bid'an min rusul bi mu ko yónnee coow di commencé bëri mu ni ko nee leen du maay première yonent bu njëkk yónni baatu bid'a ci cosaan ci alquran nekkul ŋàññi amul fu mu nekkee xas mais bu ñu ko delloo ci àtte usul borom xam-xam yi nan lañ déggee bid'a mooy ñaar mooy mën a nekk mooy bu fekkee luñ def ci kanamu yonent bi yonent noppi ci yonent bi noppeem saxal la moom sant noppi yonent bi nee na utiitu jawaami'ul kalim man lañ jox yem waayu wax luy wax ku mën a wax yeneen du weera daa ko wax parce que moom benn baatam day firi ku ba àdduna tukki yonent bi nag sant noppi ci dëgg bu fekkee nag def nañ dara ci kanam yonent bi noppi
mbaa yonent bi digle dara te defu ko mbaa mu def ko ñuy xool te santaane wu ko loolu mënta doon bidaa kooku na leer kooku ci sunna lay dugg bu duggul ci fàtt léegi nag ñun yi ñuy def ba ñoom ñu tudde ko bidaa nu mu def ak dundu yonent bi te àtte bi yomb na dégg moom bi mu génnee ci bi mu jógee ci appel bi démb ci procès bi saalit na ba tey nee na day rey gàtt day rey nag nee na dina noos ba ñëpp xam ni noos nañ yeneen bi daf ko fay bàyyi jógee procès xëy rey nag fi la koy nen du bàyyi ah sëriñ bi ah defe naa gisuleen ko fa ngeen jógee de lu muy feeñal métti moom procès rek laa am ñu xumba ko tuuti rek xaw ko xuuxal mu tiit gaa yi bàyyi ko ni ko ay tiijaan lañ suñu xol dafa rafet dellul sa kër nga reer foon say njaboot mu dellu yaram wi tàng mu bég ba ni suba dina rey nag noos taalibi Seydi Ahmad Tijaan ñi am ak rendez-vous yonent bi rendez-vous quotidien suba ak ngoon aswaatuhum ka tuyuri rawdi saadiatun wa innahum fi istiwaa'in wasnu xustaasi di gisee yonent bi ba at mi jot anniversaire yonent bi dikk Alaaji Maalik ni fekk leen ma Tiwaawan ku ma am njabootu kaw njabootu suuf ñu burdu fukki fan ak ñaar teeru guddi yonent bi guddi gi jot ñu màggal rasulullahi moom mënta nangu loolu peese leen ñaar yëpp benn waay moo saalit bari day rey nag wax nag bi mbaa du dellu ci wama zubiha ala nusub ah day rey baqara inal baqara tashabaha alayna ñun nag woowu lënt nañu ah inal baqara tashabaha alayna xaw ma nagu lu mu rey ñun nag heure bu ñu lewetalee gàtt mbaa suñu sang yu baax yi ca Touba heure bu si Seydi Mouhamadou Mountakha Serigne Touba joxee ndigal ñu ne ñu lewetal gàtt yi lewetal xar yi bul jaaxle maamam rek lay sant la yàlla ngir Rasulullah moom mbégam moom jaral na ko lewetal gàtt waaye gëne àddina Rasulullah yi jaral ñu lewetal gàtt mu di ko kon nag réew mi ñaar moo am dafa am koo xam ni daayira métti wu ko fa daayira jëmu ko métti dafa am koo xam ne daayira yeeg ziyaar yeeg gàmmu yeeg màggal yi métti wu ko maamam daa jotul enveloppe ku dëkk ci réew nag wut ab sit di ca garmbaasu maa ngi jàmbur sit ba di la fay nga ciy dund yaa koo am te boo tuddoon samaam doo am juróom-ñaari vie ka ngay jàppi maamam di ko toog di ko fa toogee ba ko du sa morom Baye Niass kaw ndax nee na ku yilif sa ñaar fukki morom moo la beneen bi ñu tegu débat desu fi ñun bi ñu ci def ay débat ak ñoom fu ci nekk li ñu leen ci woo ci ay plateau kenn xamul nu mu toll ñu daw defe naa ko xool bitti li mu doon liggéey ci RDV bul xam ñaata plateau la am yoo xam ni wahabiya bi ko war a ñëw daal da koy fausé day mujj taxaw nit diwa nekkoon sama invité mais dafa fausé diw yaa ngi nii yaa ngi waxal ci sama ah man ñi dara luñ mën kaso ñoom Alaaji Maalik bañ ko ne li nga du la ko may mu ni yaa rubba laylin maa ngi dem bittu saamira an xadim mu ta jaawe ba mbaayu sëñ Babacar ak Mansour ne bu ko way yaa rubba laylin rubba ñi jàng grammaire arab nee nañu day jar yaa rubba laylin rubba nag lu mu war a jar bu amee ngànt waaw dafay yóbbi ala rubba yawmin laka minhunna salihin wala siyama yawmin bi daaratu jurjuli mu war a dellu am ngànt yebal waaw wa yawmin ka mawjil bahri arxa sudulahu alayhi bi kattaani arati si mursi Alaaji Maalik ne bëri na guddi yoo xam ne fanaan naa di veille ay signal doom na mu doon wéttali ak pitax yuy sax yaa rubba laylin bittu
fanaan naa ba tàyyi te njaboot gi ci biir kër ga ak soxna yi gisuñu ko fanaan naa ba tàyyi man Maodo bàyyi njaboot Njaarme bàyyi njaboot Ndar ñoom sëñ Babacar toll ci ndaw gisuñu ma seeni rek ñoom seen Alxaaji Mansour gisuñu ma Xaaj Maalik foofu naan mu ni bittut vee naa man Xaaj Maalik ba guddi gi jeex Samira ak Xabib di vee ak pit ay signeel yuy jàll àll bi yëpp lëndëm ba guddi kuruus ba rankaloo ma sànni si jaara di jubóog sama borom di ko teleese Samira ak Xabib ñu di Xaaj Maalik kon di nga wédde mu ni xanaa bu ma amee wéttal mutajaawiban maa ngi répondre mutasaajilaatu xamaami kurkutu bu pitax yi pitax bi sab ni kurkutu ci kaw garab moom laa mën a dégg ci benn bruit boo xam ne moom laa mën a wéttali ko ndax bu pitax bi wax kurkutu ci kaw garab bi maa ngi jàng sama alxuraan di tari sama naafila dem naa ba dégg pitax yi li ñuy wax yéen ngeen ni kurkutu 660 la mooy fukki allah sëñ di nee na bu pitax salee yaa ko déggul rek pitax bi xam na kuy Mawlaana Seex yii pitax déeti way as rëggéeral nan fa way xam ngeen pitax mu xëy ku muy njëkk a sax alim pitax mu xëy sax xam nga lu njëkk a sax inondation yonent yàlla mu wax ba gaalu mu engala bee pitax ya dañ faa am mel ni pitax mu dee mu ñuy wax rëgiin pitax mu xëy jooy ko balaa jant so Xaaj Moussa Ndiaye ñu nuyu la waaye bintu Samira ak Xabib Ali sama am Cheikh Al Hadj Malick yàlla nañ ko yàlla fay am na ngeen fukki silsila ci tariqa bi ak benn càll la Cheikh Oumar al Foutiyou Tall am na ngeen fukki càll la ak benn ci tariqa càll la mooy fiil bu def direct ba ci Mawlana Cheikh mu am fukk sëriñ joxe ijaaza mu jaar ci diw jaar ci diw jaar ci diw ba ci Cheikh yooyu mu am ci ngeen fukk ak benn moom El Hadj Malick di waaye benn lay jëfandikoo bu sama nijaay Sidi Mouhamadul Xaali bu Ousmane Alpha ak jaar ci Cheikh Oumar jaar ci Cheikh Mouhamadul Xaali ndax xam niñ toll. sama am Sidi Hadj Malick mag ñi dañ koo fekk ca Ndar mag ñi dañuy ñëw ca Ndar fekk Cheikh Al Hadj Malick xam nga Ndar la defar 872 mu xattam moo tax jàng ba am xam-xam ci réew mi te El Hadj Malick participé wul ci sa alliwo dafa jafe parce que teg yi universitaires yi la jàngal Ndar moom ñu doon jàng si kenn xamul nu ñu toog Serigne Saybatu Fall góor gi Birahim Diop Ndar maam Cissé Touré maam Hedi Touré góor gi Seyni Taal maam Alxaaji Rawxaan Ngom góor gi Yokk Moussa Dieye góor gu baax bu ñuy wax Alaaji Aliyul Ba góor gu ñuy wax góor gi Mor Binte si rakkam góor gu ñuy wax Mamour Khoudia si rakkam la doom ju baax Serigne Babacar Si góor gu ñuy wax Serigne Youssoufa Diop Doj moom la mayoon soxna Asiitu ak ku ñuy wax Alxaaji Malick Sarr ak góor gi Aliyul Diop Maymouna Serigne Aliyul Guèye nga di ko topp ba ñuy 872 ca jaar bi Cheikh Al Hadj Malick di jàngale ca Ndar teel na yéen ñëpp nag nit ku ñuul ak nit ku weex Cheikh Al Hadj Malick yeex na bind xasida mag ñi laaj ko sëriñ bi yow gisaguñu nga bind mu ne gëmul moom mu laajte est-ce que nit dina bind te yonent di wax ko bindal c'est-à-dire mag ñi ni ko góor gi gisuñu sa xasida xanaa da nga dul bind mu ne moom day laaj ndax nit sañ na bind lu dul yonent bi moo ko wax bindal xam nga looy déggee ci loolu
alaaj maa ne xasida bu mu bindoo yonente bi ko binduloo téere bu mu taalif ci contexte la ko taalif mu am ndigalu Rasulullah la ko taalif ndax nee na bu dul loolu wane xam-xam lay doon te jëru xam nga ñu mu yàlla maam raw xam nga maam rawaan moom dafa génne ay toolam ci paaba 18 heures mu tëjaat ñagu tool wi di waaxu jëm ci kër gi war a dox 4 kilomètres bi maam rawaan moom di départ gis jigéen di toll ci tundoo di ñëw maam rawaan seen ni kenn ni muy doxe ni mu woyofe ak yel gi ni mu ko seeni jigéen la koy niru muy wàññi ko di bañ ndaw si gis jàkkaarloog ndaw si ndax bët bi li ci yàlla tere maam rawaan di waaxu ndaw si gën a gaaw tànk maam rawaan di dugg ci tool bi ni dagat ba bëtam bantu tool bi soq ko bëtam tuuru waaw kuy daw xool jigéen joo xam ne da ngeen a rombante ci yoon rek nga gis ko nga koy daw ba tuur sa bët kooku boo ko nee ku la mën a yar mu ne alaaji ndaw gaa yi dañuy xool naan xefa guma xam nga li mu yàlla Serigne Babacar Sy Serigne Babacar Sy dafa matale ci appartement soxna Sudan kër gi mu tuddee woon kaw ayam nag na mu wàcc jëm kër gi ñuy wax Njaasaan ca soxna Mariama Kunta bi muy wàcc ba toll ci 3e escalier bi soxna si fittasu ko ni ko si da nga fàtte sa mouchoir ak sa torse bi ngay faral di yor ci biir di ko jox tàllal loxoom Seydi Babacar Sy ni ko fégal maa fa mënatoo tàllal ma di ci teg Pape Malick mu ni ko lambay ko mu ni ko nangul li sa yaay yor nga dem ñii da la di Malick yar ah ndax gars yi wax sunna ah Cheikhu Tidiane mi ñuy wax ci sunna Cheikh boo demee ci Ibadatul Ahmadiyya sëñ Abdoulaye Ndiaye ñu ngi lay nuyu ak Pape Diop ñu ngi leen di ndokkeel sa góor gi Cheikh Seydi Ahmad Tidiane laa wax ni boo demee ci Ibadatul Ahmadiyya li saadatil muridil abadiyya Cheikh jigéen da koo sujjóotal Cheikh ni ko génn nga ci lislaam tuddaatal baatu seede yi Cheikh ni ko ku deful ñaar kenn du la defal ñaar ku bindul kenn du ko jaamu ku wërsëgalul kenn du ko sujjóotal te jomb na ci ku dul yàlla samaam Seydi Ahmad Tijaani yi ngeen ni boo demee ci at-targhib wa tarhib wala nga dem ci nisaa Tijaaniya di nga fekk Cheikh Seydi Ahmad Tijaani doomu tam-tam bu ñuy wax Lalla Umu Kalsuum doomam bu góor rey na frère am Cheikh Tidiane ni nañ ko àtte peine de mort rey ko gaa yi di wax sunna Cheikh dafa am benn xaalatu benn tam-tam bu ñuy wax Lalla Umu Kalsuum as-Sanusi at-Tijani Lalla Umu Kalsuum ak Lalla Aysa mi juru Seydina Ahmad Tijani ñoo ko ndey ak baay mu am ñaari doom kenn ki Ahmad Fakki nga tudd dafa teel a jox boppam yàlla mu am xabul nit ñu jublu ko frère am bi fiire ko bis mu ànd ak moom ba ci àll bi mu jam ko daw dellu si ci kër gi neutre mel ni ku ci xamul dara ba déret ji muur ko mu defee ni dee na ndeke deewul am mbooloo bu ko romb seen ni leen nit ku daanu la deretam muur ko ñu yëkkati ko di ko dimbali indi ko xàmmee ko indi ko ba ci biir kër gi mu ximbaliku joxañ frère ni moo ko jàmm ruuxam daal di rot ñu laaj jàpp frère bi inspecté ko mu ni ay na yéwén maa ko rey ñu ne nañu bind lettre fekk Cheikh Seydi Ahmad Tidiane parce que lii mbiru famille la bu doon Sénégal loolu la ñuy wax mbiru famille ñu ne nañu laaj Cheikh nu ñuy def Cheikh ne inna shara hakama bi qatlihi sharia nag moo ko rey te wa fii qatlihi xayaatuhu abadiyya ci rey gi ñu ko war a rey ci lay dundee dundu ëllëg kon nañ ko rey Lalla Umu Kalsum yaayam jug jaxasoo ni ko Cheikh dimbali ma ñaar la ñu woon kenn ki rey na morom ji kii laa des mu ni ko isbiri tant muñal fa inna laka ajrul musibatayni yow tuyaabay ñaari musiba lañ lay fay
sa doom ji njëkk a rey nga muñ ak sa doom ji lislaam rey lu nga nangu ñu rey li Seydi Ahmad Tidiane def na ko ci ay cousin rom ci deret kan mooy jaay Cheikh Sunna sëñ Babacar ni ko ridaun asi lu ngeen indi raqaun bal xayaun bi am na kenn koy yar Moussa boo xam ne mën na la xaat nag ci góor yàlla yi te mis ni Cheikh Tidiane la ndax daf ngeen a gis sëriñ bu mel ne sang bu tedd ba nga xam ne mooy Ahmad Tidiane da ngeen may doon ni ma laalaa mos min murabbil hawakama borom Fass bi dëkk Fass boo bëggee face à face ak Rasulullah joxal sa bopp Cheikh Seydi Ahmad Tidiane te misle Cheikh Tidiane la ali amul ko yem ak sa waay Cheikh Seydi Ahmad Tidiane wi wa mu tariqati waaye kam tali fi sama munira muni yéen ni asamaan dara yàgg na cee leer de waaye du mel ne jant ba kam taalin abdu kam taalin fi sama muniran wa laysa ka samsi ayni laala asamaan yàgg na leer muy bidiw mbaa weer waaye du mel ne jant bi ko koy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane sama munira abu yëguloo ne lam daal dafay leer laxtaat lafraat lawtaat waaye du mel ne borom maqaamul maktuum walaysa kawse misaal yëguloo ne wali yi bëri nañu waaye wali yu mondial du kenn Mawlana Ahmad Tidiane waajani kullu muridina duna samiya amul sekkee ñëpp a ngi ci biir mbooleem ku jub buntu yàlla di wuti yàlla duuna sani yeg sans exception li sa ji di asbahu xayaala asbahu xëy na xayaala nekk njaboot li sa ji di ñeel Ahmad Tidiane وكل مريد دون سبيل Babacar Si radiyallahu anhu nee na sëñ Babacar ne waaye boo yow yaa ngi raw sëñ Babacar moom la borom mbori kaare bu leer bi attaqi yi suufi doomi soxna Rokhaya Njaay di ndar bi Sidi Fadi dem bi ci Njawar Farimata Daaro Aysa Daaro Fama Gueye Tëmbooj am ko yebal l'homme au sourire légendaire l'homme qui n'a jamais troqué son manteau vert l'homme au bonnet carré de 55 centimètres doomi منقوط المفاوض أو قد صار منعدما من بعد تكويني كل المريدين دون السنية سيدي أصبح شيخ يسير بك سيبا وقربوح ما هو مسلمان dafa am jigéen bi ñuy wax Salma mannequin la woon bu rafet arab yi ci temps jaahiliya bu ñu daan way buti rek moo leen teral jërëjëf ñu jël seen xaafiya yu rafet yooyu
di way waaye jigéen ñi ki ci gënoon a rafet Salma la tuddoon yàgg naa yëngal borom xam-xamu arab ji arab yi di ko way nag di way Salma di way Suaad baanat Suaadu fa qalbi al-yawma makbuulu mutayyamun israha lam yufda makbuulu sëñ Babacar ni jigéen jooju jaraluma ko maa xubbu Salma wa Layla mayyatin summa suhda wa suada wa xubbi gayra maknuuni wa ud ila xaysu mantar anhu hudabi kazaaka miisaaquna بالمثل واللين من نوم رقي جاي بفوجب وهو محط رجال الوافدين ومن أولي الحوائد من أفق ومن دين شمس الولاية شمس المغارب تاج العارفين ومن شمس المغارب جنب خمي الله بشيخ تجان بيت الولاية كيد ويا مير ويا الله بشيخ مصباح السلام النبي الشيخ لا مفتاح القدرات كعب بنت جبالي في الدقدقي الشيخ لا وغم العين عبد العزيز جاي كي تجي بولم من كاستوان شيخا بيت الولاية كي تجي بولم موت حقيقي مفتاح القدرات شيخ موي كعب بولم من وختم الكل للحين دق شيخ هاي تجي في سوق المعارف جنب خبي الله شيخ العارفين ni yor tariqa boo xam ne bu ñu la joxee per dañ koy boose boo ne astaghfirullah musabati bi cheikh wa man yahwi al-fadaila yeguloo ni ki làq mboolem ngënëri booba na diloo taa loolu turu Cheikh Tidiane Yaasin na diloo taa wakar Cheikh na diloo taa taaxibu na diloo taa munzir na diloo taa munzir Cheikh Tidiane والغوث شيخ محمد غوثانية والغوث والبرزق المكتوم برزق المكتوم شيخ خلل أكمي guddi kat bi am na taw boo xam ne digg géej lay taw guddi kat bi lay taw taw boobu nag du taw ci géej am na benn rab bu nekk ci géej bu ñuy wax may lo mooy jëm sa yéen taw boobu mooy ñu téem wan na ci benn guddoo demaat ci profondeur u géej balaa déwén mooy gëq jamaa yi loolu du kenn Seydi Ahmed Tidiane la guddi googu muy taw guddoo boobu ci guddi kat bi ci la Cheikh Tidiane jotoon maqaama toog ci mboolem jokkale wuli yàlla Cheikh Tidiane dafa génn rek ci benn maas maamam ni ko Cheikh génnal demal ci marché bi képp ku gëm yàlla bu la xoolee du dem safara keroog Cheikh génn si benn faas sol manto bi xonk yooyu
ba dafa rafet mu tëj Mawlaay ki nga bëgg dafa rafet bi jaaw ba dafa weex tàll mu am tëj Cheikh digg bi nit la ñoorul sëtt waaye ndaamul Cheikh di dugg ci mbeddu Fass Cheikh di jaar ci mbeddi Salaala Cheikh di daagu ci marché suuf keroog ku gis Cheikh doo dem sa baam maamam ni ko Cheikh yow altine tey nii ku la gis dootu la Cheikh di daagu ci mbeddu Fass sol jàllaa mbir bu sëñ Babacar nee na kooku ma yëngal sëñ Babacar nee Cheikh Omar tàmbaleeg sama sama Cheikh Omar nee Cheikh Omar yëngal Alaaji Malick nee Cheikh Omar jaral mu kam astaki dikkal ilaahi ziyaaratan sawa yaa wala dikkal minal di xam ne ti sëñ Babacar nee na bu ma duggee ba faat di jiitu nga Cheikh Seydi Ahmad laakin mel ni naa dafa xam ne ti nee na boobu ñu ngi ci mos bu ma gisul Cheikh sëñ Babacar nee na ki nga sëñ Babacar nee na falaa suddi biha min gayri wasilin wasilin dërëgëm wasilin wal wasailin naagibi bu ko gis nga maam bu gis Cheikh rek gis nga maam waaye bu gis maam gis nga Cheikh bu ko xool bu ñu jógee di ay nit ñu fi doon dem safara ku gëm yàlla gëm Muhammad xool Cheikh te bañoo ko doole Cheikh la ci def ci kanam mu ngi ci kanam gaa yi rafet nañu gaa yi leer nañu waaye kanam bu ñu mos a fàtte ay waay wa alayka burdu Aziz ma ni gaa yi rafet nañu baax nañu waaye kanam bu ñu jël Fatiha mélangé ko ak ndoxu tasnim bind ci boroom kooku moom Cheikh wa alayka burdu xat kasaaka Muhammadun fi mawqifayni bihi wa fi i'laami Cheikh bi muy neex ay numaadi Cheikh 7 ans la moo tax alquran juróom-ñaari at juróom-ñaar fekk ina afna juróom funuuna duruusil ulumi waxat afna alfunuuna الشرعية والحقيقة في أوائل عشري وهي منذ 21 عاما Cheikh Tidiane fekk ina amatul lu muy jàpp luy bind mu ñuul mën juróom-ñaari jàng yi ñuy jàng alxuraan pour julli ci juróom-ñaari at la ba pare wa jawwada alxuraan Cheikh Tidiane buy jàng alxuraan da nga naan alxuraan mooy jàng boppam Cheikh bi ma leer diggante ñaari bët dañ ca bind wa bayna aynay kullihim yaa saaki Muhammadun huwa rasulullahi bopp Cheikh dañ ca bind inna alhaqiqata almuhammadiyya man sakusi tariqati alfardiyya Cheikh am 36 ans ak Cheikh Tidiane di tukki di wut yàlla ba am 46 ans Cheikh bi muy aji bi mu tolloo Makka dañ ni ndax nguur si ñuy dégg ci Algérie moo agsi nañu génnee karaage borom xam-xam ñu génn di laaj Cheikh fukki fan ak benn bis bu set dañuy def séminaire borom xam-xam yi di poser Cheikh ay questions Cheikh di répondre waxuma question yu taw yi muskilaat yi la ñuy laaj Cheikh toj mag yéem imaamu Mbacke Mouhamadou Hindi mu jóge départ 430 kilomètres dem Médina yéem borom xam-xam yi Médina Abdoul Karim Samaan Cheikh yéem waa Médina Cheikh continué dem Tunisie ca dëkk bu ñuy wax Salaala Cheikh jàllale na Salaala xam-xam yëpp la ko doon jàngale na fa grammaire
musnad jàngale na fa hadis Cheikh jóge fa jàng suusam bi juróom-benn at jàngale na Cheikh Tidiane wàññeeku rek li may toll ca hadis sa xool la dajeeg Rasulullah yàlla soobe man dana fentu bay se subri yàlla soobe man dana fentu bay diggante si mën a tiijaane sëriñ benn rek xutbul maktoum mam Seydina tabi arifin berbang berdebar xutbul maktoum mam Seydina tabi arifin berbang berdebar waaw xam ngeen ki ne mooy kat sëñ Babacar mooy kat te jàmm doon ndox mi miin billahi yaa bari ngor nii rek fàttali leen àndar maam bi mu am ndar-ndar la dafa teel a kàlla moom la ñu xamal fukki xaraf yi ak benn Seydi Aboubakirin Si fàttali leen Abdou Boli Roqayatu Aysi bi naar bi ci Ndar yéemal Ndar iinu Ndar moo njëkk a upp ngelaw sëñ Babacar fa la gënee àddina alima ala xayri jazirati innaha sama la at xam lu xutbal yow bi fii mërdihi tifla sëriñ Babacar ma nga feeñ àddina ca Ndar ci seddaay bu metti Alaaji Maalik ba mu koy tudd Alaaji Mor Diop Jaxe Alaaji Maalik Sarr tawu talibe góor gi mañ ma sàmba jéeri jam ñoo ko fekk soxna Roqaya am gan muy góor sëñ Babacar Alaaji Maalik tarit noddu ni tëf Abaa Bakri ni Siddiq Sëriñ Cheikh ni yéem leen sax jaww ji ko ëpp bi mu gënee àddina parce que judduwul mbooya ku juddu mbooya doo sëñ Babacar moom sedd bu neex la gënee àddina alima ala xayril jazirati innaha ra'at xablu xutbal yawmi fii mahdihi tifla ba teel a xam turu yàlla fukki at ak juróom-benn la am lu baayam di yëngal wax ceeb moom mag ña di ko jëw ca Ndar ni doomi Alaaji Maalik ji de sañse la fi nekk rii Ndar yëpp sañse na ko mu fekk leen ni toog ci buntu jàkk mu nuyoo ñu ko jox loxo bu bànk mu ni bala ngeen maa jëw ci sañse xanaa xamu leen ni bii bind naa ci mën a koon 70 ijaas yoo xam ni ay xalifa seex a ko moom sama bosu baay ci la bokk Seydi Aboubacar Abdoul Aziz sa góor nga teel naa kàlla bi mu amee fukki at siblu hasa siblu min saakal asad ngay nekkat bu wéetee góor
muy bëruti sëñ Babacar Si Roqaye Njaay yaayam Fanta Weleeg Nabu Njaay ñur wale Nabu Njaay Abdou Booleeg Andar Farimata Daaro ay sa daw maa woo ko du ndaw mi ngi tàmb ci bind gi ci xaroom sëriñ bi xëy tàkk ci kawam Seydi Aboubacar Si ku fi toog yàlla yàlla yam sa xamel ci moom maa ngi ñaan yàlla nañ dund di tiijaan dee di tiijaan wax leen amiin yàlla nañ dund di tiijaan dee di tiijaan bu ñu dekkee yàlla nañ ko njëkk a gis ndax ku dekki dañoo moom doorus Seydi Aboubacar Si bi ma ciy nettali ca daaneel dafa am benn taalibe sëñ Babacar bu bëgg benn soxna si am faru jinne jëkkër ju ko takk mu rey ba soxna si am juróomi sëy heure bu ko góor takkee bu séetoo rek faatu benn taalibe sëñ Babacar bëgg ko bu nekkoon ca Mboor góor gaa nga tuddoon góor gi Ibrahima Baye takk soxna si ba noppi ñu ni ko soxna si daa am jinne bul fa ayee ndax daa am gaaf boo ayee faatu mu ñëw ni sëñ Babacar am naa seet ne waaye ragal naa ndax nee nañ ma teñ ñi ne juróomi góor man nag bëgg naa fanaani te yow laa am keroog sëñ Babacar muuj ba bëñam bu rafet bi génn ni ko Ibrahima ñeme nga mu ni ko boo ma joxee sa ndigal mu ni ko da ngay bàyyi ba guddi waajal ñëw dem Ndakaaru na nga wàcc ci géeju Sumbujun waaye na nga xool sa montre ba 1 heure du matin doxal ci biir géej gi rek yow doxal rek da nga dox ba fekk kuréel ci biir géej góor gi wàcc ñëw Dakar xool montre bi 23 heures mi ngi ci tefesu Sumbujun 23 heures yi ne mi ngi xoolaat montre bi 0 heure mi ngi tefes 1 heure góor gi topp géej gi di dox nee na lu mu xotti mu mel ni goudron di dox ci biir géej waaye yëpp na ni tool yi mi ngi dox ci jël waaye dox na ba yàgg seen garab bu mag benn ñii la seen na mbooloo mu toog mu jël lettre bi ko sëñ Babacar jox fekk kuyel jinne yi toog ñu ñëw bëgg koo song mu ni lettre bi yaa doon indi bëgg a jóge ci sëñ Babacar Si ñu jox ko général jinne yi mu xool ni soxna suñuy wax diw ca Tiwaawan ana ku ko nopp ci yéen jinne yi am ku tëm ni ko mën mu ne ko bàyyi ko ndax xut boo yóbbee mu dëgër bopp mu ni rey leen ko te ngeen aal ma deret tam bëgg di ci tontu sëñ Babacar Sëriñ Babacar Si Maalik naar bi ci Ndar Wow,
One